beneen bi tamit ci li nga xam ne day kafaara bàkkaar yonent bi wax ko mu ne gannaaw julleeg àjjuma bu ilimaan sëlmaleetee bu leen jug dee bu imaam sëlmaleetee sa tànk yooya nga toogoon di taaya ni nga ko leemee woon bala nga koo lemmarti na nga góorgóorlu nga taxaw jàng fa fatiha juróom-ñaari yoon bu jeexee nga jàng ayatul kursiyu juróom-ñaari yoon su paree nga jàng falaqi juróom-ñaari yoon su paree nga jàng naasi maanaam qul walaahu ahad kon juróom-ñaari yoon falaqi juróom-ñaar naasi juróom-ñaar muy juróom-ñaar yii képp koo xam ne gannaaw sëlmal ak julleeg àjjuma avant ngay lemmat sa tànk bi ni nga ko leemee woon ci toogeenu taaya ba nga jàng fatiha juróom-ñaar ayatul kursiyu juróom-ñaar qul walaahu juróom-ñaar falaqi juróom-ñaar naasi juróom-ñaar yonent bi nee na sa bàkkaar yi yàlla jéggal na la ko su boobaa kon nag loolu tamit yomb na bëri wut kenn ku ci nekk war na cee fexe walillaahi alhamdu wa sukuru di ca góorgóorlu di fexe tamit maanaam di ko matal ndax nag jéggalu yàlla dong ak luy jéggale bàkkaar yi moom lañ fi dese yàlla ñaari kóolute la ñu joxoon yonentoo ko wax dafa ne utiitu amaanayni li ummati qaala allahu taala wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfirun fa ida mittu taraktu fikum al istighfar dafa ne man de sama xeet yu yàlla jox leen ñaari kóolute benn bi mooy dafa ne feeg maa ngi fi yàlla du leen mbugal su ma génnee àdduna baleen fi nag ci zahir kon benn la ñuy desee mooy jéggalu yàlla luy tax ñu jéggaleen seeni bàkkaar rek kon booba buñ ko baxee rek perte nañu kon nag yonent bi dem na ci zahir liñ fi dese nag mooy luy jéggalu yàlla suñuy bàkkaar rek ak def loo xam ne buñ ko defee mu yoon wu ñuy gàttal ba suñuy bàkkaar yu bari yooyu yëpp yàlla duñu ci xool dara ci mbaaxam ci njéggalam mu jéggal ñu ko ak li muy bari